asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit bi, waxoon naa la ñaar yi nga xam ne du sax ci doomu aadama bi mukk ak lu ñu yàgg-yàgg. tey nag dinaa la wax ñaar yoo xam ne dafay jariñ doomu aadama bi addunaam ak alaxiraam. ñaar yooyu mooy yenn ñaar mooy rafet jikko ak jokk mbokk. yii yaar day jariñ doomu aadama bi ci dundam ak ëllëg yowmal qiyaam. su ma la bëggoon a faram-fàcceel lim koy jariñ àdduna ak alaxira, vidéo bi mën naa gudd lool, moo tax damay yem rek ci lim koy jariñ fii ci àdduna. ana yooyu yaar lan lay jariñ doomu aadama bi? firnde bi mooy xadis boo xam ne nu ngi ko jëlee ci yaa Aïchata, yal na ko yàlla gërëm, Abu Yaala solo xadis bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ca wax naan: wa silatu rahimi wa xusnul xuluqi wa xusnul jiwaar yuammiraani diyaar wa yazidaani fil a'maar. xadis bu gàtt, waaye nag déglul ma faram-fàcceel la ko insha allah. bokkum jullit, d'abord xadis bi lii la ci yonent bi wax, nee na jokk mbokk, rafet jikko, rafetal sa digg ak say dëkkandoo dañuy dundal kër, di yokk ak dund. noonu la ko waxee. waaye nag yii yonent bi wax ci biir xadis bi lan mooy faram-fàcce bi? maanaam silatu rahimi, jokk mbokk mooy lan? jokk mbokk mooy baax lool jëm ci say mbokk, rafetal lool jëm ci say mbokk, fexe lépp loo xam ni mooy dundal mbokk gi moo koy dëgëral. te jokk mbokk boo xoolee li koy def ci doomu aadama ji yépp benn du ci sax karaw, lu ci mat a bàyyi xel la. bi ci njëkk mooy sa loxo bii, xam nga lii saxul karaw, bokk na ci liy dëgëral ak mbokk. maanaam di ko dimbale saa boo ko mënee dimbale ci sa am-am, saa bu xewlee ak xewwa lu mën a doon nga jàpp ca xewwa, lépp lu muy defit loo ca mën a def nga def ko ci sa am-amu bopp. loolu bokk na ci liy rafetal ak mbokk ak li koy dëgëral. looloo taxoon mag ñi ci seen bopp amaloon lu ñu tuddee ndawtal. maanaam ku xewle ci famille bi rek ñu ni ko sa doomu bàjjen diw moo la ndawtalee lii, sa mbokk sàngam ba nekk dëkk sàngam moo la ndawtalee 2 téeméer yi, wala moo la ndawtalee 1 téeméer bii. gis nga xew daa metti, koo ci may 2 téeméer du ko fàtte mukk. loolu day des ci xolam, te dana tax yow mi ko jox 2 téeméer ci xewam wii ëllëg boo amee xew day dikk. su ko defee kon mbokk gi tàmbali na dëgër, demanteeg dikkante bi mu ngi commencé di sax. kon loxo bi bokk na ci liy dëgëral ak mbokk ak li koy rafetal ak li koy jokk, moom loxo bi te du sax karaw. soo demee ba am bi matewu ko, nga jëfandikoo sa ndëggu bi, sa tànk bi, xam nga ndëggu bi ci suuf du sax karaw. loolu bokk na ci liy dëgëral ak mbokk ak li koy jokk. mooy lan? léegoloog nga jóg dem ca dëkk ba seeti mbokk gi, ànd ak ñoom, yendoog ñoom, waxtaan ak ñoom, dellu si waat. loolu it bokk na ci li mag ñi daan jëfandikoo ngir dëgëral seenuk mbokk. mooy buñ toogee ba ab diir ni ko diw demal sa kër bàjjen diw nga yendu ji fa tey, demal sa kër nijaay diw nga yendu ji fa tey, demal sa kër baay diw nga yendu ji fa tey. ngir lan? mbokk gi mën a dëgër, mën a sax, mën a rafet. bokk na ci mag ñi lañ ko daan defee sax buñ daan dem di yendu ji ci dëkk mbaa ñuy dem ci ab dëkk seet seen mbokk, dañ daan wër ñi nekk ci dëkk bi tey mbokk ni leen: maa ngi dem kat ca kër baay sàngam, lu ku am loo yóbbante, maa ngi dem ca kër nijaay sàngam, mën nuyul la sa doom jaa, mën nuyul la sa rakk jaa, mën nuyul la sa nijaaya, mën nuyul la sa baaya. yoo mel noonu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo pour rafetal ak mbokk. gis nga ko. waaye nag suñ demee ba dox bi mënatul nekk, dem bi mënatul nekk ndax liggéey baak yitte yaak yéen a mel, su boobaa nga jëfandikoo saw lamiñ. te lamiñ xam nga ne du sax karaw moom it. maanaam léegoo-leeg nga di ko woo téléphone, di nemmi ko xool ci lum nekk, mbaa mi ngi ci jàmm, mbaa tëddul, mbaa amul jafe-jafe ak yu mel noonu. di woote di laaj mbokk gi ana diw mbaa mi ngi ci jàmm, yu mel noonu bokk na ci li ko rafetal lool.
mooy li yonent bi naan silatu rahimi. loolu it bokkoon na ci li mag ñi daan jëfandikoo saa buñ daan dem ci dëkk dañ naan ndax ma nuyul la diw, su ko defee buñu àggee ni ko sa doom sàngam nuyu na la, sa jarbaat sàngam nuyu na la, sa doom jëde ma nga fa mu ngi ci jàmm nuyu na la. su ko defee mu ne ko mbaa mi ngi ci jàmm, mbaa soxna sa nii, mbaa borom kër ga nii, mbaa tool ya, mbaa yu mel noona. loolu bokk na ci li daan rafetal seenu mbokkoo, maanaam méthode yooyu lañ daan jëfandikoo ngir jokk mbokk bi, te loolu bokk na ci la koy jokk. kon yonent bi nee na jokk mbokk gii ma la wax, wa xusnul xuluqi ak rafetal jikko. rafetal jikko mooy képp koy jëflanteel nga fexe ba wan ko jikko ju rafet ak jikko ju baax, ci yar ga, ci teggin ga, ci dal ga, ci mbaax ga. loolu lu ci am solo la, mooy rafet jikko. booy jëflanteel ki la mat baay, fexeel ba bul aw ci turam ne ko baay diw. booy jëflanteel ki la mat ndey, bul aw ci turam ne ko yaay diw, mbaa yimpaañ diw, mbaa bàjjen diw, mbaa nijaay diw. loolu yi ngay wax day wane sak rafetu jikko ci moom, te day wane ak respect gu dox seen diggante, day wane ak cofeel ci seen diggante. te kii ngay wooye baay diw, mbaa yaay diw, mbaa nijaay diw, na am cofeel gum la ëmbal. kon loolay rafet jikko. yonent bi nee na loolu. wa xusnul jiwaari ak rafetal dëkkandoo. rafetal dëkkandoo mooy kenn ku ci nekk fi nga dëkk ñàkkul am na ku dëkk ca wet ga. fexeel ba bul def ab bur wi mukk boo xam ne day tànqal ña ca des. fexeel ba yar sak njaboot ci ñuy wàññi seeni kaddu ca ña ca des, ndax ñàkkul mos dëkk nga koo xam ne tawat na tawat yuy bañ coow lu bari, mbaa sax xëy na amut lum joxe dépense, jafe-jafe ba ak stress ba jàpp ko, kooka bu ca boolee ak coow lu bari ca kër gële, su boobaa mën na indi jafe-jafe ci moom. loolu nga bàyyi ko xel. bul taal ab rajo yokk ko ba mu di ko sonal, même su fekkee alquran ngay taal sa kër, bu ko yokk bay tànqal doomu aadama yi, wàññi ko ba mu yem ci kër gi mbaa ci yow. loolu mooy rafetal say dëkkandoo. kon yonent bi nee na loolu jokk mbokk, rafetal jikko, rafetal dëkkandoo gi nee na yooyu yu amiraani diyaar, dañuy dundal ak kër. kon njariñ li tàmbali na. dundal kër mooy lan? mooy borom bi day def barke ci kër gi, li ñu am da leen di doy sëkk, lekk gi day doy, dañuy am jàmm ci kër gi, xol yi day féex, dañuy kontaan, dañuy bëgg, njaboot gi day juboo, soxna yi dañuy ànd doon benn. loolu mooy kër gu barke, mooy kër gu dund. kon yonent bi nee na ku sàmmonteeg lii ma la wax, sa kër day dund ci lii, ci barke, ci yiw, ci jàmm. waaye nag wa yazidaani fil a'mar, nee na lii mu waxit day yokk aw fan, maanaam day guddal fan. loolu njariñ la. fan wu gudd ñépp ko bëgg, waaye fan wu gudd nag ñaari mbir la. ci njëkk mooy yàlla day barkeel sa dund yow, maanaam dund gi ci boppam yàlla dala ci defal tawfiquk, lépp looy def day neex yàlla, da ngay bëgg li neex yàlla. waaye yàlla daf lay bañloo ak mooy yàlla, dalay bëggloo it lu baax, te dalay xirtal ci sàkku aw yiw ak tuyaaba, te lañ cay def borom bi da koy nangu. loolu mooy benn bi, mooy fan wu gudd. ñaareelu fan bu gudd bi mooy yàlla mënoon naa bind ci yow 20 fukki at, waaye mu guddal ko ba 20 fukk ak juróom, mbaa mu bindoon ni 20 fukki at ngay am, mu yokk ko ba 21 fukki at. loolu lu mën a nekk la. xanaa di ma wax ni yàlla bindoon na dogal yi démb tey doog a dikk? kay yàlla bindoon na lépp démb ba dencoon ko ci lawxul mahfuz. kon lu tax mu war ko yokk tey? yàlla nee na yamxu llahu ma yashaau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. yàlla nee na dogal yi ma dogal ci yéen, man yàlla maa ci fomp la ma neex, soppi ko ak la ma neex, ciw yiw mbaa ci safaan. man maay bind kii ci jàmm ci moom dogal, waaye nag ma soppi ko ci bu ma neexee, ci jëflanteem ak digganteem ak man, ak ni muy jëflanteeg bokk yi. maa cay effacé lu ma neex, remplacé ko la ma neex. waaye it man may xool dogal ya ma neex ma bàyyi ko noonu, duma ci soppi dara, na ma ko bindee woon daa koy bàyyi. maa koy def man yàlla. ndax kat wa indahu ummul kitaabi, man yàlla dogal yi maa ko bind fa ma neex, ca téere ba ma neex, denc ko fa ma neex, ca barab ba ma neex, te maay def li ma neex. kon may fomp la ma neex, soppi kooku la ma neex, man lay neexit ma bàyyi ko noonu, ci sababu seen liggéey ak seen jëflante ci seen biir. kon loolu mooy yokk aw fan. yal nañu ko yàlla yombalal. lan mooy sababu waxtaan wi? mooy
ñaax sama bopp man mii di wax ak yéen ñaaxaale leen it ci ñu rafetal sunuy jikko ci fuñ mën a nekk ak fuñ mën a jëm waaye it jokk mbokk gi ca nam gën a rafetee gën a baax. mbokkum jullit bokk na ci yiw yi gën a rëy mooy nga lim say bokk ba mu daj nga ni man de ñépp laa siqal jàmm, réerowuma kenn, xulowuma kenn, bañantewuma kenn. loolu xéewal la, yal nañ ko yàlla defal. waaye sikk ba sikk jeex mooy fuñ limee sa juróomi mbokk nga meroog ñett ña ni ñaar ña laa jubool. loolu sikk la. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na jullit dëgg mooy ki nga xam ne ay bokki jullitam dañoo mucc ci loxoom ci lor gum leen di lor, waaye mucc ci aw lamiñam ci wax ju ñaaw jum daan jëmale seen kaw. kon yal na nu yàlla musal ci lu ni mel. kon bokk yi loolu mooy sababu fàttale gi. yal nañu borom bi tabaraka wa taala xirtal ci mbaax, ci jokk sunuy bokk, ci rafet jikko, rafetal sunuy dëkkandoo. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.